Bienvenue sur 28actu.net. 28actu.net, l'information livrée minute par minute. Jéene kaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf lu tëgg tës gu rëy gi gaañi nekk woon ci campagne électorale bi léegi tey mu jeex l'observateur xëyte campagne électorale bi di ko bilan ak i kàngam mu di Mamadou Sy Albert di koy gëstoo ko xeltu jëme ci wàllu politique ak docteur Momar Thiam spécialiste la ci communication ak marketing politique ñoo ngi ànd ak l'observateur di càmbar ni campagne bi doxe ña ca doxleeg ña ca yaafus mu di topp yi ak folop yi ñeel juróom-ñetti liste yi am ci élection législative yu ginnaaw suba yi mu di waa Benno Bokk Yaakaar di waa Yewwi Askan Wi Aar Sénégal Wallu Sénégal waa Buntu bi waa Bokk Gis-Gis Liggéey les serviteurs MPR ak waa Naataange Askan Wi docteur Momar Thiam moom nee na leen li mu jàpp moo di buñ dee seet ñu foloble ci campagne bi du génn waa Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan Wi ak lu ci mënti xew Sud Quotidien moom gis na ne ñoo ngi jëm ci élection yu nar a gàll góose ndax ñoo ngi ragal abstention mu di nit ñi toog seeni kër bañ a génn dem woote ñaareel bi moo di gis nañu ay liste yoo xam ne amuñuy suppléant bu yooyee yëpp jàllee nag nawet bi soog a ñëw ñu ñëw ci xët mu njëkk Vox Populi gis fa Amadou Ba mu jàpp confiance Amadou Ba nee na amul sikki sàkk ci ne wootee dimanche yi ñoom waa Benno Bokk Yaakaar ñoo koy gañe fépp Alioune Ndoye tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru ne ci xët mu njëkku la Sénégal dañuy gañe Ndakaaru dimanche ak jàmm meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias mel ni kuy tontu Alioune Ndoye ci Vox Populi Barthélémy Dias ma nga fay xamle ne moom Barthélémy su gañewul élection yi ci Ndakaaru fi lay doxee bàyyi politique ñi mu àndal moom Barthélémy Dias di waay Yewwi Askan Wi Direct News mi ngi ñuy wax ne am nag ndëgg sërëx gu nekk ci seen kanam goo xam ne jéggi ko du yomb ci ñoom ne ñoo ngi jëm ci ay wote te amuñu ay titulaire te dara wóoru ci ne ñi amoon yéene wote titulaire yi ñu xam danañu nangoo woteel suppléant yi anki dina kay nañu bari na ci réew mi ay diiwaan yoo xam ne kenn tane wala ci na fa élection yi nar a tëddee bu ñu sukkandikoo ci élection locale yeeg ni mu fi tëddee woon fu ci mel ne ca Kees ca Ndar ca Tivaouane ca Kaolack Pikine ak Tëngéej foofee fépp enquête mi ngi ñuy xamal ne résultat yi mi ngi dépendre ci ndax électeurs yi danañu respecter consigne de vote yi am déet boo demee fu ci mel ne ci Ziguinchor ca Podor ca Matam ca Mbacké ca Kër Massar ak fii ci Ndakaaru journal bi nee nañu foofee moom ay diwaan la yoo xam ne carte gi leer na ba noppi Kees ak Guédiawaye ak Ziguinchor Le Quotidien mi ngi laaj ndax ñi ko gagné woon ci élection locale yi dañuy dëggal seen bopp am ndax dañuy leen di remontada beneenub yéenekaay bu beneenub laaj xëy di sampe moo di journal La Tribune Assemblée nationale bi war a ñëw mu di 14e législature bi lay laaj ndax bu taxawee ña ca nekk dañuy wéy li fi nekkoon am ndax dañu koy soppi indi weneen doxin mu di rupture ñi bëgg a dégg honorable député Walf Quotidien mi ngi ñuy wax li mu jàpp ne moo leen xañ jàmm ba tax ñu bëgg a doon ay député salaire bi ci la indemnité yi ñuy am ci la wata bañ leen di jox ci la tukki ya cay amit yéenekaay bi nee nañu ci la ca Kees ñi nga xam ne ñooy réseau des enseignants APR ya fa nekk frustration di ñëgg-ñëgg xol yi ñu amoon ba taxoon ñu toog faste seeni loxo di seetaan dakkaloon seeni yëngu-yëngu ci biir APR ca Kees loolee ñu nekkoon génnaan nañu ca maire bu Tassette di Mamadou Thiaw moo fa jaar wax ak ñoom waxtaan ak ñoom dóor leen science delloo si seenum xel ba ñu fa bu fas yéene dellu ci waar wi ku ñu gëj a gis gëj koo dégg ci waar wi di Abdoulaye Wade ku yebu waajal ko séntu ko ci réew mi bés bi le jour bind ne moom Abdoulaye Wade mi tête de liste bu wàllu mi ngi ci yoon ngir war a ñëw fii ci Sénégal wàllu si gaayam yi suba ci samedi ji journal bi nee nañu ci lay jógee Paris la France ñëw Sénégal Les Échos na ko du suba tey ji ci àjjuma ji ci lay ñëw finalement moom góor gi mook soxnaam Viviane ñooy ànd ab jet privé moo leen di indi ci aéroport Léopold Sédar Senghor fa lay wàccul nag fan résidence ca kër maître Madické Niang ndax dafa gedd kër ga ba léegi ca këram ga ca Point E fa la jëm ñu dem ci journal Libération xooli fa aw tiis wu neexut a nettali benn waay bu ñu naan Mamadou Diallo moo tiim cousinam bu tolloon ci ñaari at ne ko deqet rendi moom waa ji nag di Mamadou Diallo bi ñu ko laajee waat na wàcc ne ba mu doon rendi ak lëg la doon rendi Libération nañu tribunal bu Ziguinchor àtte na ko démb ba tëj ko kaso ngiiru dundam